buñ démé ba tollu ci mu yoni sama ndijay pour mu dem waxtaan ak sen wa kër pour ñu japp dat maymako ci la jéki jéki melni ku ciubu bima affaire démé ba dépassé ma ci lan ma xamal ni ñankou lay gëndal amul impossible lool nak bi nga bëgg yaq sama aduna ragal mo perte ko de mais dama bëgg xam li ci biir lan la ndekete ñankou dafa fekk alalu jambour tégué mu keuf ko daw man musuma xam né ñankou day jël amul impossible le peut mener que wa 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 dara pour la bête.